Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. booy commentaire laa doon xool léegi si TikTok bi commentaire laa doon xool léegi si TikTok bi mais ñëpp ànd ak yow ñenn ñi daal si suma daal ñooy bañ mais ñeneen ñëpp ànd ak yow soo xoolee commentaire yi ñeneen ñëpp ànd ak yow man moom dama xam ne su ma ko dugalee esthétique ñu ne laajal chef moo nekk si ginnaaw wala dara moo tax mais sinon dama koy dugal parce que lii moom. dégg nga lii laa lay wax ñoom ñëpp dafa am lu leen métti mais mënuñu koo wax am aadama la ñuy xaar xam nga li may wax ñëw na xam nga li may wax ñëw na laay mi ngi naan bu ko dugalee esthétique dañ naan laay nekk ci ginnaaw te nekkul ci ginnaaw gis nga nee na mën na koo dugal esthétique mais dafa xam ne bu ko defee esthétique ah ñu ne ko yaa nekk ci ginnaaw gis nga li ma leen di wax xam nga li may wax ñëw na ñoom ñëpp dafa am lu leen naqari mais mënuñoo génn soo ne mal placé pour di ko wax da ngeen a yëgul li xew xamoo leen li xew xamoo leen li xew yéen baa leer na ma ne ko mi ngi baax ma ne ko baa mi ngi baax ma ñëw ci kaawu Banaya bi non boobu day diis boobu damay jaay kaa bi non boobu damay bañ a dugg ci biir famille tas famille da ciy tas wax dëgg yàlla famille da ciy tas ndax danaan aadama la rek comme que Banaya gëj naa jot naa génne lëf li naa patiente tuuti ba benn kaña ci ñoom génn di am looy baara la ka wax wala nga fecc wëngalu bu ma neexul ma dëgg sa ndey waaw naa leen may tuuti bët maa rek ñu yàkkamtiwuma leen li ma yor dafa bëri man yàkkamtiwuma kenn yàkkamtiwuma kenn man waaw yàkkamtiwuma kenn day diis waaw léegi nag dinaa leen jël yéen ngeen joxe seen avis waaw kay merci beaucoup. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.